Iblis danoo wax malaaka yi ni leen bu leen jaaxle kii xottu la amul dara ci biir te suñu borom moom melu noonu te buñ ma ko mayee dinaa ko yàq. Iblis moo ngi tëkku aadama avant sax aadama di commencé dund malaaka yi moom ñoo ngi xaar rek si la leen yàlla digalee nañ sujjootal aadama su ëffee ruu ci moom. nan la yàlla di defee ruu ci aadama après lan mooy xew. bés bu mag bi egsi na bés bu yàlla def ruu ci aadama ñi nekk ci kaw asamaan yépp ñoo ngi xaar événement bu rëy bu am solo. ruu bi ci bopp aadama la commencé jaar aadama tàmbalee gis moo ngi xool li ko wër lan moo ko wër li ko wër mooy àjjana ay garab ay fruits ak ay dex. bi ruu bi eggee ci bakkan bi dafa tisóoli malaaka yi ne ko waxal alhamdulillah mu ne alhamdulillah. ruu bi di wàcc ba yegg ci biir bi mu bëgg a lekk ci fruit àjjana yi mu ngi jéem a jug te sax ruu bi eggagul ci tànk yi aadama yàkkamti naa jug ba lekk ci fruit yu nekk àjjana. bi ruu bi eggee ci yaram bi yépp ci la jógee di dox malaaka yi di ko xool ñépp di xaar ci la ko yàlla ne aadama xoolal malaaka yi demal ba ci ñoom nga ne leen asalaamualeykum. ci la aadama jubloo ci malaaka yi bi mu yegsee mu ne leen asalaamualeykum malaaka yi tontu ko ni ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fa la malaaka yi commencé di am cofeel ci aadama. ci la ko yàlla ne aadama li mooy doon sa nuyoo yow ak ñiy wàcc ci yow. fa la dundinu nit commencé. après loolu ci la yàlla génne ruu yépp ci ndigg aadama ruu yi mënti am ba keroog àllaaxira. imaginel ñaata ruu ñoo génn ci aadama jour boobu ay milliards ak ay milliards. muy man yow ñi fi nekkatul ñiy waaj a ñëw nitu àjjana yi nitu safara yi nit yépp génn nañ ci ndigg aadama jour boobu. te jour boobu yàlla wax na ñun ñëpp dañu laaj nañu nekkuma seen borom ñu tontu ko ni ko suñu borom nga kay moom la ñuy seede. si lañ tontoon nañu keroog alaaxira bu leen mës a wax ni bàyyi woon leen ci xel loolu rek moo am solo si ñun te waruñu ko fàtte. bi ñu paree si defar aadama ndigalu suñu borom moo ci des mooy lan nañ sujjootal aadama su ëffee ruu ci moom. si la malaaka yi ñi nekkoon ci kaw asamaan te jibril jiite leen ñoom ñëpp sujjootal aadama ngir jox ko cër màggal ko ba pare jëfee li borom bi santaane. ba mu des benn mbindeef bu yàlla bàyyiwul muy ànd ak malaaka yi waaye bokkul ci ñoom muy iblis. iblis noonu la taxawee di xool malaaka yi di sujjootal aadama moom sujjootul parce que dafa rëy ba pare dafa bañ aadama. yàlla moonte xam na lépp si la ko laajee ne ko iblis lu tax bokk si ñu sujjoot. iblis tontu ko ni ko man ma sujjootal kii man mun ma sujjootal ki nga xamante ne ban nga ko defaree man nga defaree ma xal. loolu mooy rëy xoolal rëy nu muy def jour boobu la mbindeef njëkk a taxaw bañ a def li yàlla santaane. si la ko yàlla ne génnal fii maanaam àjjana bés ni ki tey alku nga te musiba dina la topp ba keroog yowmal xiyaam. parce que iblis àjjana la nekkoon jege yàlla nekkoon ak malaaka yi te du malaaka jinne la waaye yàlla moo ko yéegaloon bàyyi ko foofu muy ànd ak malaaka yi. bi mu bañee def nag du yàlla santaane si la alkuwee ñu dàq ko àjjana. bi yàlla alakee ba dàq iblis àjjana iblis baaluwul yàlla. bu fekkoon dafa ñaan yàlla baal ko yàlla daf koy baal parce que yàlla amul problème boobu waaye iblis ñaanul yàlla baal ko leneen la ñaan. lan la ñaan li mu ñaan mooy délai ba keroog ñuy jóg àllaaxira. moo ngi ñaan délai te pourtant gëm na yàlla gëm na yowmal xiyaam gëm na àjjana ak safara waaye dafa rëy si ndigal suñu boroom. bu mu ñaanee loolu nag monte alku na waaye yàlla may ko yéexal doyoom. lan moo tax iblis ñaan délai. iblis dafa ñaan délai pour woon yàlla li mu mën a def aadama ak njabootam. si la ne yàlla mën naa leen attaquer seen kanam seen ginnaaw seen ndeyjoor ak seen càmmoñ te ñu bari si ñoom dinañ la weddi. lan moo tax waxul suñu kaw parce que xam na ni yàlla moo féetee suñu kaw te mënu fa jaar. si la ko yàlla tontoo ni ko ku la ci mën di topp si ñoom ak yow yépp lay boole dugal safara. si la yàlla joxe iblis njabootu jinne mooy seytaane yi. iblis ak njabootam maanaam seytaane yi
benn objectif lañu am mooy yàq aadama ak njabootam ñu tàbbi safara. Iblis noo la duggoo yàlla ne ko ci sa màggaay ak sa doole leer na ma ba leer ni ñoom ñépp naa leen yàq. ci la ko yàlla tontoo ni ko ci sama màggaay ak sama doole dinaa leen baal saa su ñu ma baaloo. fa la défi bi commencé ci diggante yàlla ak Iblis. Iblis tëkku na yàlla te nee na dina yàq aadama ak njabootam. lan mooy doon plan Iblis pour yàq aadama. aadama tamit nan lay dundee moom kese biir àjjana. loolu la ñuy gis ci partie 3 bii di ñëw incha allah. Adama ak Awa lii moo nekkoon partie 2 bi. bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement wasalaam.